waaw premier combat préliminaire lambu Ndoundour région Kaolack commune Mbadakhoune Sa Thiès Thiaroye wala Sa Thiès Bawol moo ko Wally Bakhoum la bu Ndangane Samb parke di na bogo na suur roog refe ka laaji ale lamta dente yala njemu ale parke di na bogo na suur te na ci roog refe ka laaj garay bu njemu Juuf yala njema ndeysaan wo jeg kene Sa Thiès Wally Bakhoum cey aada asamena roga bida no gine sambot na ko wor na ko ndobo waaw Sa Thiès Thiaroye daan na Wally Bakhoum Ndangane Samb waaw victoire de Sa Thiès Thiaroye sur Wally Bakhoum Ndangane Samb waaw arbitre soufflé na combat bi génn seen diggante arbitre Sambala itel da ngay jël deuxième avertissement wala arbitre Sambala la jox avertissement ku ci nekk day am benn avertissement kon waa arbitre du taxaw ne may jël combat yi bàyyi ko rek bàyyi ko ale ndaxa de war refu yok ale law be ga kiran yaay ba ko dan ale xaju de yib nu de mudayo de ko fa ñu na to ka jofa itel Sambala waaw itel daan na Sambala tegal na ko 16 itel luy loolu si campagne yaa ngay xeex itel yaakare lii waroon naa gën a mun a yomb nii dem nañu pause ñëwaat usine technique bu Diane Cheikh Tidiane Farabougum ñoom ñaar ñëpp ku nekk am na avertissement ñoom ñaar ñëpp ku nekk daati woon sa bopp toog sa kaw gar déglu sa morom arbitre arrêté combat bi jox leen avertissement te loolu yoon ñaari ba suñu espoir bi am dool dañuy bëre waaw usine mu ngi koy xar waaye Cheikh Tidiane bañ na de usine technique bu Diane Cheikh Tidiane Farabougum
attention daw wëndeelu waaye Cheikh Tidiane dafa bañ Cheikh Tidiane solo lu arrangé la da ngaa dis usine technique bu Boudiane Cheikh Tidiane Farabu usine technique Cheikh Tidiane usine technique Cheikh Tidiane ndeysaan ñu ngi bëri lu métti usine ba Cheikh Tidiane du jóg waaw usine technique Boudiane daan na Cheikh Tidiane Farabu Mbokku Njaay jat nuri Jamalay Jaxaw Mbokku Njaay moo gëm lu weex Jamalay bu Jaxaw moo gëm lu féete ñu droite Mbokku koy forcé Jama da nga jël avertissement Mbakho koy faqat Jama da nga jël avertissement Mbakho Njaay Jamalay da nga jël deux avertissement waaw Jamalay dañ lay disqualifié jël ko troisième avertissement Sa Thiès Thiaroye Boy Lo Boy Lo mu ngi koy forcé waaw waaye Sa Thiès a ngay bañ Sa Thiès da nga jël avertissement waaw Sa Thiès Thiaroye day jël premier avertissement
siwaat Taka bëgg a génne Taka bëgg a génne mu ngi koy forcer fi mu ko téye dafa baax munoo bañ da lay génne deuxième avertissement pour Sa Thiès saa soo jëlee 3 avertissement dañ lay disqualifié Sa Thiès Boy Lo waaw Sa forcé na ko de Boy Lo tamit day jël avertissement Sa Thiès am na ñaari avertissement Boy Lo am benn Boy Lo mu ngi koy forcer Sa soo gënaa dañu disqualifié la waaw mu ngi koy forcer waaw dañ lay disqualifié Sa Thiès troisième avertissement pour Sa Thiès Boy Lo Thiaroye génne na Sa Thiès Thiaroye par décision arbitre usine technique Ngoundiane Itel Mobile Farabougoum ci seen prolongation lañ nekk noonu bër nañ seen premier 5 minutes jël amul ñu dellu bëriwaat seen deuxième 5 minutes jël amul ñoom ñaar ku ci nekk benn avertissement la am arbitre maa leen 3 minutes pour départager leen 3 minutes su jeexee te jël amul ku ci ëpp ci ñoom ñaar di nga attaqué yaay jàll usine technique Itel bëri leen fii ku ci gën a muus ci ñoom ñaar yaay jàll ku ci actionné tuuti gëm naa ne yaay jàll bëri leen Itel usine technique tegante nañu boobu taxaw Njaay Jarama Njaay jërëjëf Njaay Sénégal Njaay Sidi Bouye Njaay ci gannaaw ñu leen ci gannaaw usine technique Itel ci gannaaw s'il vous plaît voilà Mame Birame merci comme Mame Birame nee na temps bi su ne ni dafa gàtt léegi balaa ñuy jox monsieur Sidi Bouye Njaay kan mooy njëkk a wax avant ñu jox la parole à monsieur Sidi Bouye Njaay Mame Birame Njaay Njaay Jata Njaay bismillah ba léegi ndeysaan ñu ngay puusante rek Abdou Abdou Sall di puusante rek ba leen waay waa kon ñu usine technique Itel suñu papa Abdou Sall ñu jox la 2 minutes 5 secondes de combat waaye kenn actionné wul de bëre leen temps bi su jeexee combat bi nan na xare ate de ñoom ñaar ñëpp kenn actionné wuñ dañoo tegante boobu ku nekk taxaw sa garde déglu sa morom usine technique Itel
man naa ne 97. Taaba jeex na. Taaba jeex na. usine technique itel ñoom ñaar ñi koy jàll. arbitre yaa ngay gisante lu ñu wax. ku ciy jàll ci ñoom ñaar. gisante na ak deuxième juge mu ngi dem ci troisième juge bi. moom tamit lu mu gis ñoo bokk gis-gisam déet. waaw waaw usine technique Ngoundiane jënd na itel mobile Farabougoum usine en finale waaye daa mel ni itel nanguwul de. décourage mbër tu n'as pas démérité looloy lambu. Mbaxu mi-temps seen premier 5 minutes jeex na. barke na ci moom garmi la. merci tous nos encouragements yaa xam ne nga bëgg yàlla na ko yàlla defal te muy gën ci yow s'il vous plaît le président. dem nañu pause ñëwaat. Mbaqu Ndiaye Jatmori Boylo Caaro yi. Boylo da koy forsaat Mbaqu soo génnee da ngay ñàkk. waaw Boylo génne na ko. fii la ko sànni ko doole doxul jàmm. dañ lay disqualifié. Mbaqu Boylo da lay génne. troisième avertissement pour Mbaqu. disqualification. Boylo jar na par avertissement. Boylo en finale. waaw finale. tey samedi le 28 décembre 2024 fii ci Ndoundour région de Kaolack commune Badaxoune waaw na leen 500 000 francs CFA la woon final baa ngi doon diggante usine technique bu Ngoundiane ak Boylo Caaro yi usine technique bu Ngoundiane moo gën a itteel mobile Farabougoum demi-finale Boylo Caaro yi gene Mbaqu Ndiaye bu Jatmori ñoom ñaar ñuy taxaw noonu final Boylo moo ñu woon ginnaaw wala moo ñu féete droite ngeen moo lu weex dañoo daw windeelu rotation ale a nguura te jogoy ne nguura kamo sum ale na jol gor ni no geno che oye nanam jaajuma fangi sara birne roge dai nanam jaajuma fangi ale sara wandum dole xodom ale sara birne roge dai nanam jaajuma fang Ada Faye la voiture ndeysaan yaayu fili borom Daga Jaxate mooy wax lu neex loolu usine technique Boylo Caaro yi ndeysaan wàcc nañ ku ci rek toog sa kaw gar
teg sa benn loxo sa kaw zone déglu sa morom ëpp ngeen a niil Sara binaro gidai nanam jaju mafangi Sara binaro gidai nanam jaju mafangi Usine Technique Boylo Banan Valley ale sidwe binate nuno dibe ale jomana ga fafa darib gel fafker ale kon Banan Valley fe non we na adna fe kay ma ñowa ka jege solo to dara ka mi ñemen fop ka faga yaga imboga yay boga fab rek ndeysaan bi ran leer biya fop ne jam Usine Technique Boylo hey ale roog fa bumbires ale jom doole xoyta te ya bir ke ngata log hey Boylo mu ngay prise waa Usine bañ na de e jom doole xoyta ya bir ke ngata logi hey isa lala salmon wagani ale kangoro kor misin ale al golle la sa de la salmon wagan Usine waaw file nako ñu daw rop mu ngi kay wet mu ngi kay tak Boylo lu xew arbitre Usine Technique daan na Boylo